sama wax kay leer na a part li nga xamanteni moy audio yi fuité gissat nañ benen xibaar tamit bu lo soxal lo xamanteni ki de journaliste bi di temps en temps dia wax nako di xablé ni que ñeñ ñaar am nga lo lan sék ginnaw bam la invité ci leer ci bi ci émission bam doon def waye ba nga noppé da nga ko doon ñaan xaaliss dem na sax wax som bi que ne 10000 francs diko doon doy li nga xamanteni moy mbirum bu courant lolé di nek lo xamanteni jamono ji mi ngi daw ci réseaux sociaux yi ba nga yegg lu ne mel nan nga réagir xana tans mo tay rek mo tay wax ma tay ñaan ko lu ci nit ban mo tay lu mu wax nonu la lu muy waji wax nonu lu muy bëgg wax nonu na wax lu ko neex lu mu wax ci man rek lool la ma def émission genn ñaan ko 10000 francs yu def ke luma def ci ma courant wax na deug ma ko wax mo tay lool la wax légui man limu wax da ci tek ni ci di Fatoumata Ndiaye fouta tampi da fay wër di défendre président Macky Sall sa su nek mais da fay nek dem sant yalla ci lolou xam nga nax la da nga fatale ko delu wat sa cassette bi en arrière to nga fi sa yow poser ma question ni ne nguur gi daf ma fay nak ma jox xaliss jox may million jox may keur jox may auto jox ma souf day wone na rek man yor ma dara man president Macky Sall bu may duggu ci mom duguma ci mom pour mu defal ma parce que bu len fatale nak president Macky Sall 2009 la nek ci mom février 2009 la yor sama cap APR batay dama gis luma metti ci biir nguur gi ma genn diko xex pour ñu defal ko foutu ñu nek diko defal foutu dama togaat ne dejj lem sama genn ba mu ro tok ci président Macky Sall dama and ak bu ma suñu tok ni ma ak mom ma sulam mané Fay Sall na tok nak mom togaate ak mom ba ñu dem fu ñu ñoo and ba ñu ñëwé mënañu kay mu woma wo kura Macky ne kaara ñu tok fi ci buntu kër gi waxtaan ñu tok ci buntu kër gi mëna andi leen goy ay 16 ñu andi leen ay 16 ñu tok ak mom waxtaan ak mom ka far retan waxante fa de tout et de rien par ñu taasun auto ñu bisé président Macky Sall newuma jakk manako jakk dañuy bokku na ci ay cérémonie ñuy and mais reyna ci kanam ne ci ginnaw kon day woné ne kon touma yi ma doon touma lu deug té man bamay dugg ci APR xaaruma ci pour gagne pain wala duma dundé man di bay doon dungé ba xey am sikim day koy dundé ba xey dé té kay ma xamal la lu xëñ ci bu lu xëñ ci sañ ba rek mo ne ci boutel ga lañuy wax ci ñom rek la né man yoy dérangé wuma waye candidat ta tangane Fatoumata Ndiaye wona ma dima ñaan 10000 francs mo tay lo rek la ci tek